bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. ki ñuy waxtaane nii xam nga mooy kan? waaw mooy Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Xusay bin Kilab bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayba bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Maad bin Adnaan. maam mu mu jur rek maam mu mu am rek ba Adnaan nit ku baax nga. nee na man maay yonent bi dul fen ba pare man maay sëtu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib di jàmbaar ñëpp respecté ko ci màkk mu bokk ci famille bu mag ba pare yaayam Abdullah baayam Abdul Muttalib jur ko Aminata yaayam wax bu jur ko wax bu Abdul Manaaf jur ko maanaam foo mën a jaar rek yonte yàlla Muhammad noblesse la ci tànkam yëpp famille bu mag la génne bu ñu respecté maanaam moom dafa mës a am nijaay am baay am maam la nijaayam ak ay baayam ak maam yëpp mu bàyyi ko fa à la place mu teg fa société boo xam ne ñëpp lay jariñ. ren moom xam naa ni gàmmu gi dina am gan de. non gàmmuwuma de. non dama ne ren laa wax waxuma non dama ne ren non fi ngay génn nii ci yonent bi daanaka mooy jàngal ñu kan mooy yonent bi loolu mooy gàmmu du leneen. déedéet non man gàmmuwuma. d'accord ok am na ñu mën a gàmmu. d'accord amul problème d'accord. vérité historique laay teg. d'accord vérité histoire. d'accord léegi Cheikh. mooy yéen. dafa désolé waay. amut bin am waaw Yirim moom na bàyyi bin yi kon. te jëlaat beneen kii. Yirim nag xam nga bin. waaw bi ci des nag mooy la bébé Saloum waxoon naan la yàlla wax de xarit da ci musiba ngir dara jaar ko baate muy kii muy baal. waaw balaa mu laa wóolu ba jox la mbir yi. xam na mais daal Yirim daal carrière am bees bii mu dugg. waaw maa ngi ko ci ñaanal nag. yàlla réussite bu rëy. carrière am bi. waaw carrière lan la carrière bi. carrière Siira Yirim Seck. Siira Yirim Seck mais Yirim ñëw na ci politique bi tamit. non xaaral rek nga fa am lu mu daan def. mooy da daan waxtaane fii ci réew mi Seydina Ousmane. waaw. maa ngi koy ñaan nag ngir yàlla ni mu daan waxtaane Seydina Ousmane. yàlla na wuuteeg ni mu bëgg a waxtaane Seydina Mohamed. waaw ndax suñ Seydina Ousmane mii moom li mu ci daan wax. wax dëgg yàlla danaa wax ba nag ma coow li bari yat yi jóg. ndax day fekk Seydina Ousmane tëdd ci cité kër góor gi. waaw mu yenu ko ne yóbbu na ko corniche dugal ko ci oto. te benn saaba yëgu ko. te saaba yi yëguñu fenn fu Seydina Ousmane duggee ci oto bi problème boobu laay bañ mu def ko ci Seydina Mohamed. waaw boo defee am problème. na ci waxtaan ci xam-xam te bañ nga waxtaane dëgëru fit da nga yéen bi moom mën ngaa jéngu di ci wax nag waaye nit ñi dañ koo mokkal ba noppi boo ci waxee lu ci bokkul rek. gars yi seet dañ koy détecté ci sensé. kon donc loolu noonu la demee. waaw mais ñëw na ci politique Cheikh Bara. nee na ñële moom lem na. dëgg du romb nopp. jotee moom mën nañ ñoo tegalaat saay rek mu gàmmu ni noo gisee Yirim ak tamit sorteem bi ci moment bi nan nga jàngat li moo tax Yirim génn. waaw xam nga Yirim nag maanaam sorti démbam bi. nit ñi xaar nañ ko parce que boo xoolee vie rek dina la wan ne lu nit ñi xaaroon la daal. waaye moom malheureusement bërëb la de guerre la fa def mooy daa samp niil. daa samp niil. waaw en tant que wax loolu. samp niil rek daanaka dafa wër-wërloo ba temps bi jeex rek mu dem. waaw léegi nag maa ngi jégalu la de guerre sax sama xarit ah. dafa gaa yi ñooy wax loolu dafa wër-wërloo ba temps bi jeex. léegi nag. li nga xam ne mën naa ko cee wax. ci côté aspect li mu doon waxtaane muy diine. bari na ci loo xam ne maanaam dafay wane niveau nit ki wax rek. niveau nit ki waaw. benn mooy Yirim moom yàpp gi mu yàpp sénégalais yi. loolu moom man foo ko natt weesu na ko. dafa yàpp sénégalais non Yirim daa ñeme nit ñi. ah bon waaw oui. lu tax waaw Yirim ak Kémi Seba laa gis ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne jant bi ci ñoom lay tourné. ñoom loolu lañ jàpp quoi. jàpp ko ba noppi dëgër ci ñoom àdduna pour ñoom jant bi ñoom lay tourneel quoi. ñëpp ci ñoom lañ nekk di xool. d'accord loolu lañ jàpp. mais
boo ñëwee nga ne yow da ngay waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam non seulement yow andi lu bees lenn loo xamante ne Google waxu ko ba pare nga bëgg koo defub téere loolu erreur la bi ci des mooy boo xasee ba dugg ci benn affaire di ci dem da nga ciy gëstu jusqu'à bu nga lii ko mais yow li nga doon wax maanaam daanaka lu ci bari ay jaxase la jaxase waaw Yérim dara jaxase waaw parce que wax na weddi na ne Sonko nee na yonent bi amuti nijaay ñi di ko déglu ba xam am nay nijaay waaye ba léegi waxut nijaay waxut nijaay waaw daal di wax ne maanaam Hamza maami yonent bi la waaw Hamza baayam la wax ne Abi Taalib maanaam baay bi maami yonent bi la waaw baayam la yonent bi Abdul Muttalib mooy maamam jëm kaw bi ci des mooy topp naan bin loolu daanaka tamit mënoon nañ ko faa dugalal del bin waaw moom kay da ngay mel ne ku génti bin rek ndax parce que yow boo ñëwee ne maanaam bin kilaab waaw loolu amul bin amul da ngay wax kay bun bu nee ci arab nga jëwee da ngay dégg dooga fi ñu naan bun njoon Muhammad bun Abdallah waaw bun la ñuy wax bun Abdallah wala nga ne ibn wala nga ne bun wala bu fekkee ci tubaab la ko jëlee nga bàyyi bin yi kon te jëlaat beneen kii Yérim nag xam nga bin waaw bi ci des nag mooy la bébé Saloum waxoon naan la yàlla wax xarit da ci musiba ngir dara jaar ko baate muy kii muy baal balaa mu laa wóolu ba jox la mbir yi bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment